commencé ba tey mënuma am sax benn fan man li ñàkk jom li yëpp nekk ndaw ngay nekk ndaw ñëpp di jéemoo après ñu lay demee rek mais da ngay am jom ngay nekk gone mais maa ngi ko bëgg mbir moom salaamaaleykum waaleykum salaam. ça va naka yi tey. waaw ça va bien yaa ngi si jàmm. booy da ngay wax bu baax. fi nga noppay dégg te mënuma xiif boole ko naan na nga wax da ngay wax bu baax. mais tey ba ma nekk ci weeru koor quoi xam nga seen tamit boo woowee doo mun a wax xam nga yëpp tam doo ko mun quoi mais tamit sama bàyyi moo yónni woon si yow. sa baab. waaw bu mu wax. ah bu mu wax. mais daal bu fekkee tam instant bii nii tam bu ñu woowee moom moom dina am lu mu dogoon mais bu fekkee mu ngi jàppale. bu continué booy yoruma jugal. mais doo ko jugal bu dee moo la tax a jug demal. ñu seeg amuñu lu mu dogoon nag. booy dandaa yónni. ah demal yoruma. mais da ngaa bëgg ñu fande. booy yoruma nga ne ma fukk dañoo fande poto waaw kay fande boobu nga wax nag boo demee. waaw jéem a ut fukk yoo jëndee fonde jox ko yoruma. ah mais na de wóor ba suba ba ngoon te doo amul. booy nag yow métti na toog na yaa ngi bëgg a jox sama jikko de yoruma demal sa yoon. ah yooyu bii bu fàtte yow sama yaay yéen a bokk ndey ak baay bi fàtte woon. bokk ko waaw man booy bi nii. dañu la yónni aw ma nga ne ngay wax di wax. mais non bi fàtte yow sama yaay yéen a bokk ndey ak baay ma nekk sa jabar yow sama yaay ñu benn géño. nañ bokk benn booy nañ bokk ci rek meew. dem ba aw ma. loolu toog sax mooy loo jàppale comme ni ndogu kon baax na. mais buy bi man buy bi ah. jaa ba ndewul de. salaamaaleykum. bu leen bëgg a def sa xel mi da koy xeeb. maaleykum salaam. waaw naka moom. waaw maa ngi fi. am jàmm. am jàmm. maa ngi dégg. maa ngi salaam maa ngi si jàmm koor yi nag. kontaan nii rek ñu ngi koy dund bu baax. maa ngi yéeg sama néeg nii gis dégg la ngay wax nii mu demee noonu. ñu ñëw sa man moo seen sama coow. waaw mun naa toog ah. toog fa. waaw daa mën a bëgg a wax. tooga. dinañ maa bëgg a wax rek tooga. bëgg démb nga moo fi yàq lu mel ni xem. foog na man dinaa bàyyi noonu mu seet. si koo xam ne dañuy jéggalante mais man tamit ñaa ko ma fayda de. man noo ma def fu ne de man xam nga xaw yi yamuñ damay fayantoo. waaw maa ngi tuub père maa ngi jéego. jéggal naa la. dama la soxla yàlla woon boo la jéggal ñun ñëpp. dama soxla woon sax. waaw maa ngi yéeg gis nga ngay ñapp nii. dëgg la. naa booy bi daa mun fi bàyyi ko. wuy ma si koo la nekk tam xam nga nit mënu xiif boole ko di wax boo waxaat kaa toogee ni sama wetu nopp ngay wax may dégg. père boo gis booy bi di génn quoi di lamp poche bi. booy bi waaw. waaw dama jàpp ne dafay bàyyi dara xam nga ñun ay célibataire lañ quoi ñun mooy loolu noonu xam nga rek bu ko def mooy loolu quoi. boo 2 heures jot na nii gars yi xam nga loolu soxla. waaye yàlla jërëjëf ku yow dara rek te ku jug yaakaar ko ku jug ñëw na ko damaa bëgg nga dimbali ma jërëjëf yàlla maa ngi doon sant bu baax a baax jërëjëf.